asalaamaaleykum àdduna wërngal këpp ñëpp nuyu nañ leen ziar leen ñaanal leen sàkk bu baax ngeen di nu ñaanal di am mbégte ak kontaan ci ànd bi ngeen ànd ak ñun tey nag émission bi spécial Cheikh Talif la ak Alaaji Sidibé Cheikh Talif ak Alaaji Sidibé original ñooy def waxtaan woo xam ne que wu doy waar la baaxee ko àdduna bi yëpp Tektal TV nag moo def production bi Alaaji Sidibé yow gis nañ ne wàllum faj ak ñaan ku ne ngi ci lu ne ngi ci ñu bare ngi ci am na ñoo xam ne que dañuy wut xaalis am ñoo xam ne dana am fit am ñoo xam ne que danoo bëgg alal rek ñeen danoo bëgg a faj ma bëgg a xam yow lu la ci dugal faj ak ñaan da nga koo man da nga koo dond loo jàngale loola yàlla may la wala fit la wala da ngay wut xaalis. asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu Cheikh maa ngi lay nuyu di nuyu Sénégal yëpp. góor ak jigéen. jullit yëpp ak bura kalifa réew yi ak diina islam ñi nga xam ne ñoori diina bi yëpp maa ngi lay nuyu di la ziar. ñoom yëpp ku xamul Alaaji Sidibé dégg na turam. 40 ans. 40 et quelque. waaw du tey du bisi tey. wallaay faj bi dama ko doon. faji cosaan dama ko doon ci sama papa depuis Alaaji du 12 ans. maa ngi faj. boobu tànk Abdou Diouf la du léegi laa ñëw fii Sénégal boobu fajkat yi bëriwul. su ma génnee Thiès sama tànk laay doxale ci doxu ci dëkk séeréer yi. dem Taseet dem Buruwaay dem ba ma dem ba Sanjara maa ngi faj bi dama ko doon yàgg naa ci. donc du loo xam ne damaa gis rek mu neex ma dugg ci wala dafa am xaalis ma dugg ci. moom laa choisi jànguma français jànguma lenn bu dul sama diine pour julli jaamu yàlla li ci des faj laa ko def. sama tàng yëpp faj laa ko def. sa temps yëpp waaw. donc faji cosaan lay def. du ma loo xam ne damay bindi wala lenn ñaan moom ñaan yàlla nit ñi bu ne mun na ñaan yàlla boo tolloo foo xam ne sa diggante ak yàlla leer na nga xam ne yow set nga loo ñaan yàlla mun na ko nangu. mais du loo xam ne damay gisaan wala damay bindi wala damay xool wala damay liste loolu du sama liggéey sama liggéey mooy faj cosaan. faj cosaan dégg nga loolu mooy sama liggéey. maa ngi nuyu Sénégal yëpp. waaw di leen baal ak di leen ñaan jàmm yàlla feebar bii indi yàlla na yàlla jëli su ko jàmm wasalaam nit yi yëpp am jàmm ku ne liggéey li ngay war a liggéey. nga ñaanal Tektal TV mu am jàmm bu baax. maa ngi koy ñaan bu baax ñaan Cheikh ñaan Tektal mu avancé yàgg naa ko ñaan Tektal TV télé tubaab ya incha allah ñoom France 24 yooyu. jërëjëf Alaaji Sidibé man nag Sidibé bi ma dalal mooy Sidibé bi mu gën a wóolu ci Sidibé yi ndax yow defe naa yaay Sidibé bi ñu reconnaître na. waaw man maay Sidibé dafa bari mais bu valable bi. waaw de Sidibé sant la. su ma waxee loolu dañuy wax dama leen tooñ. mais bi ma nekk fii ak léegi man maay Sidibé bi nga xam ne depuis 84 maa ngi fii di faj depuis à l'âge de 12 ans. laay jël sama faj xam-xam bi. di ñëw fii di faju bi ma ñëw fii 84 di faju du léegi. loo xam ne yàgg nga sa liggéey lambatuma. donc man bopp laa rek jumaat couleur. waaw laa nekk boobu mooy pas Sidibé bu ñu wax pas city. pas city. city mooy sama gis nga city laay bindi sama. képp koo xam ne gis nga garab boo xam ne ci man la jóge mi ngi bindi pas city nga xam ne ci man la jóge. parce que dañoo piratal ba ma dof. fi ma ubbee place gars yi dañuy daw ubbi place boobu. xam nga li may def. ndeysaan dégg nga li ma la wax moo tax dama bugg leerlu askan bi ñu xam pas Sidibé. mooy pas Sidibé. pas Sidibé waaw mooy pas city. parce que su ma waxee Sidibé rek dañuy wax si wax na laay almaami Sidibé ñu wax almaami wax laay Sidibé ñu ne laay jëm day dem Makka. léegi pas Sidibé laa def. pas city laa def. pas city. waaw pas city mooy sama logo bi nga xam ne moo ma ràññee ci client yi. ñu xam ne bii mooy sama logo. képp koo xam ne def na ko dama koy wooyoon. moo tax ma def sama mission bii may def. dama koy wooyoon nëbbuma ko. waaw parce que bugguma tooñ. ñu jël àll jàmbur ñu ne Sidibé du benn. am na Sidibé yi rey nit saa dëgg gis naa ko. ñu ne Sidibé ay xaramkat man du ma xaramkat. man garabu traditionnel arbre naturel laay jaay. dégg nga waxuma ne Sidibé mënul faj wala benn xeeti njaay mënul wala nduur mu xam-xam yàlla moo ko jox nit. déet am na ñu sant Sidibé am na ñu sant Sidibé sax dem ne naneen lan sant ngeen bàyyi ko xel. man rek lu mu dee war naa invité lu ma 9 Sidibé yu bokkul. comprendre ak keneen koo xam ne que naneen la sant Sidibé la sant pare wane ne naneen la sant doy boon kon day doon 10 mais man daal bii Sidibé bii mooy almaami Sidibé bi wóor kon yow moom kenn du la dégg ci tooxi doona kenn du ko génn ci toj julli jot mu dem julli ji waxtu julli yëpp fekk ko ci jàkka ja loolu laa xam ci moom heure julli sax amu ko koy woo jot ko wala nga ñëw gis ko loolu ay at nag la yu ma xam ci moom di ko témoin te yàlla tax beneen bi
Almaami Sidibé yaay moom ba léegi da nga bari tourné pas City Alaaji Almaami Sidibé bu ñu wax pas City mooy Pas sama City, tur mooy sa tur. mooy borom kaala bu weex bi borom bijjaan bu weex bi ah bis bu moo tax kaala mu kaal ubbi bu sama noir xam bijjaan bijjaan ñu xool ko bu baax waaw ñu dem ci benn Almaami Sidibé ñu ne kii ma Almaami bokkuñu quartier yëpp dañu am tur ku mu neex mun na def tur te Sidibé bopp moom siw na Sidibé en bopp face jumaa Tukulóor waaw barke 84 85 ba léegi maa ngi fii waaw en face jumaa Tukulóor woo changé woo numéro jam ñaajo samedi Kër Masar dimanche ci Ocha bii nekk laa Linguère maa ngi foofu dégg nga am na place bu bees bu ma ubbi Kaolack Nioro pour waa Saloum yi parce que dañu may woo ak ñi nekk Gambie dañu sonn ñëw ba Dakar ñu ñaanal ma ubbi leen place foofu garage Dakar garage yi Nioro Kaolack waaw donc ci boo woote dañu lay tegtal ba nga egg foofu danañu wax adresse bi ak waa Fuuta yi ñu nekk Ndar jàkka Mbay Samb bu nekk Pikine ci route de Dakar route de Dakar foofu laa nekk ci kanam danañ jox adresse yi mu leer nañ waaw mbokk yi Almaami Sidibé pas City Alaaji Sidibé bu bopp moom lañ invité bindal maire foofu bu ne mënul bindal boppam paa bi tamit ba di neexul ki wax ci salle bi mu noppi ki dox ci mbedd mu dugg ci biir bindal numéro bi ëpp naa bañ a jàpp yow mi nekk ci bitim réew numéro yi am na WhatsApp 77 840 27 33 77 840 27 33 beneen bi 76 528 23 23 76 528 23 23 Alhaji Sidibé ñu koy wax Almaami Sidibé ba léegi di ko wax pas City ku ko pirate ñu wax ak yow nga fekk ko ci bopp en face jumaa Tukulóor nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko leneen ñu bàyyi yàlla mi xam talewul dara te mën na lépp dina nekk tamit jam ñaajo fi nga nekk jam ñaajo fan la ci mairie bi en face mairie bi coy en face mairie bi coy dina nekk tamit Ndar mais fi mu nekk ci Ndar Pikine bu Ndar la nekk route de Dakar en face juma Basiru Samb alxames nga fay nekk waaw di jeudi jam ñaajo kay nga fay nekk moom samedi kon dégg nga ko Kaolack dina fa nekk mi nekk garage Nioro sama rakk bu nekk foofu sa rakk bu nekk foofu waaw mais sa bagage yu baax yi la yor sama bagage yi la yor moom la yor foofu waaw bu ñëwee day woon ne ba ma xam ne mal la egg na ci man ma wax ko garab yi muy war a joxe sama garab yëpp mu ngi foofu donc amul caaxaan foofu amul caaxaan kon ak fanaan foofu daal ngay nekk ak bopp en face jumaa Tukulóor waaw fii moom fi ngay nekk liggéey ba 20 heures waaw ak dimanche Kër Masar Arémam Dior ci Auchan bi dimanche Auchan bi nekk laa Linguère fa laa nekk fa la nekk dimanche waaw bu eggee la Auchan bi rek mooma Auchan mais Alaaji Sidibé yow ñëpp man gisuma ni ni Sidibé yi li ñu d'accord ne sa garab baax na noonu lañ d'accord nag say mbir day seer gars yi danaan waa kii xanaa moom dafa yëg li muy la xanaa yërëmul askan wi prix yu seer yi fu mu ko teg loolu wax ci fi ma ko teg mooy gis nga sama garab yi sama gannaaw waaw garab yi du garabu caaxaan du garabu caaxaan garab yi jógul fii fi mu ne nii am naa 3 mois et demi nekkuma fii damaa dem gis su génni garab yoo xam ne dosage bu mat laa indi garab yu cher yoo xam ne baax nañu am nañ njëriñ garabu industriel bu am njëriñ dafay war a cher yére bu am njëriñ dafay war a cher dalla bu am njëriñ day war a cher lu yomb fukki jaay mooy yomb boo ko solo nga mu xotti ko suba dégg nga ñemewul ko yóbbu réunion sama garab yi day dem réunion man maa la ko wax garab yi ngay gis nii lu tax ma génn ci sama bopp damaa dem def dosage yu mat garab yoo xam ne yu keemaan la yu am garabu gaynde yu am garabu keemaan yoo xam ne mën naa ko libéré mu dem France mu dem Amérique mu dem réew bu ne parce que nit yi dañuy jooy nit foo ma libéré garab yi ñu dem donc léegi damay de ku woote ba ma xam sa jàngoro danaa la libéré sa garab yi ñu fekk la foo mënta nekk ci monde bi bu nekk Asie wala France wala Europe wala Afrique waaw bu ma xamee sa jàngoro su fekkee ne jàngoro boo xam ne expliqué nga xamuma ko am naa WhatsApp da ngay expliquer sa jàngoro. su ma xamee sa numéro WhatsApp 840 27 33. waaw am na WhatsApp ba di nga nekk en ligne lu bari. danaa nekk ligne. musuma génn ligne. waaw léegi boo wootee dama lay tegtal man minuit laay fay sama téléphone yi. pour téléphone bi noppalu. même su may julli sama téléphone ñu ngi tàkk dama leen jox secrétaire bi ma ne ko dëgglu ko boo wootee jotuloo rek nga xam ne dafa am ku nekk ci ligne bi bu wàcc nga yegg. waaw. barke Rasulullah Alaaji Sidibé original mais d'accord nga ne yaay Sidibé bin valable moom. waaw waaw. barke Rasulullah kon léegi. loolu amul werante Sénégal yëpp xam nañu. xam na ne yaay Alaaji Sidibé bu wóor. waaw parce que ban lay dégg tur boobu moom temps xale la ñu. parce que li ma mën laay dugg li ma mënul du ma dugg. loo mënul doo ci. waaw. kon daal Alaaji Sidibé lu mu mën lay def lu mu mënul du ko def. incha allah léegi jigéen ñi fibrome sonal na leen trop loo ci mën. jigéen ñi. waaw
fibrome. waaw ban ñàkk fibrome infection moo koy indi. infection moo koy indi. mais boo ñëwee ci fibrome. da ngay commencé ci infection. problème siti moo am ci Sénégal yëpp feebaram muy siti. waaw am nga siti da nga ne siti nga am. amoo siti da nga ne siti nga am. parce que siti dafa nuroo ak infection. pour ñoom yaram bu xasen yëpp siti la. or que yaram bu xasen infection mun na ko indi. drépano mun na ko indi. dégg nga mais yëpp war naa ci ñëw waaw. allergie mun na ko indi. donc du ndoxu siti rek mooy siti donc li gën a mooy boo amee siti boo nekkee fu sori nga xam ne sa yaram dafa lay sonal di xas da ngay woote nga expliquer sa feebar ñu xam ne siti nga am wala benn xeeti feebar nga am. donc danaa ñëw ci ndoxu siti. ndoxu siti mooy ndey feebar yi. mooy ndey feebar parce que feebar yu ndoxu siti indi ci nit yi. moo ëpp mbooleem feebar bu nekk ci askan bi. mais lan moo tax ñuy xeeb ndoxu siti nag loolu leen di wax. lu tax ñu xeeb ko parce que dañu bugg dem jindi ci marché bi garabu ndoxu siti sangu naan mu wér. te feebar du noonu. nit loo am sa bakkan moo la gënal. demal ci spécialiste de siti boo xam ne loolu mooy liggéey da ko jàng doon ko. mu xam ne garab bu mu lay jox du la gaañu am na garabu siti yoo xam ne boo ko naanee wala boo day génn sa yaram. sa yaram yëpp yàqu kon dootoo mën a def dara. donc du même porte garab bu ne siti bu ne ak garabam donc y a façon 3 siti. siti bu la jàppee am na siti boo xam ne day xasan sa yaram. day ñuul sa weñ yi. day wokkatu yàq sa der bi sa tànk yi tàng. boobu siti am na siti boo xam ne bu nekk ci biir bi. day commencé yaram bi day tàng. boobu day gaaw nekk hémorroïde. biir bi day commencé ballonné. dégg nga. mu commencé ballon di riir quoi di riir. boobu nekk na hémorroïde nekkatul siti ak siti la. wante dafa koroni léegi nekk na hémorroïde. am na siti boo xam ne bu yàggee. day commencé xasen mu nekk infection boo ko wokk bu mu am fu mu gaañu mën na nekk infection. mu infecté indi la problème cancer. parce que bu pëlem bu yàggee day nekk cancer. donc am na siti yoo xam ne day xolli ko sa der. est-ce que comprendre li ma la donc am na siti façon boo xam ne day dem ba nekk benn façon boo xam ne day nekk comme drépano. waaw yaram bi xolli ko yaram tànk yi tàng di numi yaram bii nii yeex yi métti. boot yi xonk boobu day nekk drépano yooyu yëpp danaa ko faj. parce que sama voyage bi ma def. damaa góorgóorlu ci siti bu baax. da nga góorgóorlu ak siti. garab yi. kon léegi est-ce que tey mënoo tudd pas siti nga tudd maam siti comme da ngaa gën a góorgóorlu. ba tey. boobu moo ma neex. barke Rasul pas siti léegi maam siti léegi parce que damaa indi garabu. ñu bëri dañu ma woon ndax da nga am garabu drépano. garabu drépano indi naa ko. waaw yooyu war naa ci ñëw nag nga jiitu boobu bi ma indi nii. su fekkee ne même buy dagg loxo bii. ñi nga xam ne dañu sonn di ram foofu. ay fii nu mu tudd di dëkk bu ñu wax fii nii. wetu Kaolack noonu fii drépano yi faju foofa la. waaw tànki loxo yi damm noonu. rang jeex na. ku ñëw rek fii ak weer da ngay tàggaat. da ngay tane man maa la ko wax. kon léegi sa faj yow diire bu métti bi. diire bu métti bi drépano bu ñëwee drépano lu mu yàggee 1 mois 2 mois ça c'est fii boo ko jëlee semaine da ngay nelaw ba bur set dala du la métti. léegi famille yi naan dañu am drépano kon ñooñu. ku ci ñooñu yëpp ñi ñëw. seen maam ñëw seen doom ñëw. seen maam ñëw seen doom ñëw. ku am siti bu sa yaram yàqu na ñëw danaa ko faj bu mu tàggaaga moom. képp koo xam ne siti moo la sonal sa la koy tàng. du diire 6 mois. non du diire incha allah bu ñëwee dana faju bu fekkee ne soppiwul parce que siti day soppi ko. bu soppi ko nekkoon ne hémorroïde bu ñëwee danaa ko wax boromam. hémorroïde dafa bari qualité. siti mun na soppi mu nekk hémorroïde. hémorroïde dañu bari qualité yaa hémorroïde wax mosu naa wax ak yow. yaa hémorroïde 5 6. yaa hémorroïde boo xam ne say da ngay seere. biir bi day ballonné. da ngay ngelawal lu bari. sa yaram day tàng sa ndigg day métti tànk yi tàng doo nelaw boobu hémorroïde mooy gaaw indi diabète mooy indi glaucome. mooy indi tension. parce que day yàq sa deret. boobu mun na faju fii ba nga tàggaagu moom. mais lan ngay wax ci sëriñ si nga xam ne. ku seere. ku am hémorroïde ñoom dañ la jox garab rek ne boo ko laalee rek sa biir bi day tekkee ko. loolu nit yi dana mel ne yow biir bu daw lan la resal daal. loolu du faj. daw biir du faj hémorroïde. hémorroïde garabam à part la. mun na la laase sa yaram sedd. mais munu la faj nit yu bëri dañuy dem jël lay duur faj lay duur baaxul ci biir. day forcer biir bi toj ko mun na la gaañu ci biir. te bu la gaañu mun na nekk cancer. daw biir ci boppam
nit sa biir mun na laase mais daw biir at chaque jour yaa ngi daw biir ñaari weer ñetti weer da nga mujje am problème baaxul loolu du faj hémorroïde hémorroïde yi dañu bëri façon am na buy génni bouton premier bouton boo ko fajul bu yàggee day def deuxième bouton bu defee troisième bouton dootoo toog da ngay tiddi am na ñoo xam ne bu ñu ñëwee dañuy tiddi ci chaise bi mënuñu toog am na ñoo xam ne dañu koy yëkkati indi am na benn malade va ma voyagé dafa am hémorroïde bu nekk ci biir hémorroïde coono lay bañ faju ko bu mu defa accident tànk yëpp dem mu ñaari tànk yi kooku mi ngi may dégg mi ngi bari ñi keroog bu ñu ko yëkkati indi ko fii ci woto lañ ñeenti nit moo ko indi yàlla xam na ko bi ma seegi dëgg mu ne yaayam moo ñëw mu ne ma Sidibé mënuñu la fay dañu defe ne suñu doom bi dafay dee keroog mais mi ngi ni hémorroïde bi dellu na lu mu daajee noonu man mënu maa faji daaji de mais docteur yi moo faji daaj bi ñoo faj daaj bu ñu ko faji man ma faji hémorroïde bi bu mu dellu wér na keñ léegi loolu mooy sama liggéey bu génn ni dama koy faj bu am picc bu nekk ci buntu bi dama koy faj danga koy faj bu fekkee ne hémorroïde boo xam ne boo jonkee lay génn nga puus ko dugg dama koy faj boobu am na ñoo xam ne dañu koy puus muy dellu boppam ba benn bis dootul dugg bu dugg la danger nga nekk bu woowee day rey nit ki wala nga opéré ko am na hémorroïde boo xam ne day tokk deret doo ko faj bu yàggee deret bi day dem parce que bouton yi nekk ci biir day toj benn bouton bu gën a mag nga dem 6 mois benn tojaat bu mu nekk foo xam ne yaa léegi chaque 1 mois day ñëw ba si chaque semaine boobu da ngay perdre sa deret nga dee da nga koy faj du loo xam ne boo koy gisutu rek nga ne wér na du wér boppam de dafay tane donc defar tout nga faj ko dégg nga donc man spécialiste de hémorroïde la yi may wax ni yëpp ku ñëw bu mu muñ dana faj nit yi naa seen deret du benn am na ñoo xam ne seen bos day gaaw am na ñoo xam ne day yeex jeex na dégg nga jeex na léegi ñëwoon ci tamit ci infection kon nga yaatal léegi hémorroïde bi parewuma ci Cheikh waxal su ma paree ñu dem ci infection waaw parce que temps bi laay xëcc li bëgg lépp temps bi demul fenn hémorroïde bi moo indi problème ñëw kattan ba nga fatti sa jabar sa jabar da ngay doo am envie de sëy da ngay tiddaag moom doo ko faale moom soxla na dafa yaakaar ne da nga njaalo wala parce que nekkul ci sa xel sa envie de sëy bi da koy jeexal parce que day yàq sa deret day jeexal sa deret boo demee benn yoon da ngay sonn doo xam guddi bi fu mu jaar bu ñu noddu fajar waaw sa yaram yëpp de suba munoo saa xay liggéey boobu hémorroïde moo koy def inter hémorroïde bu demee ba yàgg ci biir bi da lay def mara mooy siti bu yàqu bi ak hémorroïde mooy àndal mara ni askan bi xam na ko léegi xam naa ne sama gars yi dégglu ci télé bi ñi nekk fajkat yi ñii booloo li may wax ne léegi infection bi fees na li ma wax daaw yow yaa ngi koy fàttali ko maa ngi fàttali ba nga wax maaraag yëpp nee naa la maa ngi nii di wax infection tey di ko faram-fàccee nit yi di ko dégglu kenn du ko wax fajkat yi may dégg yëpp infection bu ñu xam mooy infection soppis am na ku moo léegi nee na dafa am deret buy génn dafa am hépatite B ñu ne soppis la ñu koy faj ñu dem xool ñu ne hépatite B la xam nga loolu jaadul nit da ngay xam feebar nga xam lan mooy feebar infection dañu bëri façon am na infection soppis am na infection nemnempo am na infection sida infection sida man mënuma ci dara infection boo xam ne comme siti moo la ko def à part donc da ngay ràññee da nga wax bi donc infection bu la jàppee nee naa la scan bi léegi dañuy wax infection bi fajkat yëpp damay faj infection du mel ni mais xam nga li nga def nii tegoo ko fenn tamit maa ngi wax ci infection nga dama ci hémorroïde bu pare bàyyiwaat hémorroïde ñëw di wax ci infection voilà damay wax dafa am hémorroïde buy boo xam ne day sonn nit ba wàññi kattan bi léegi dañu pare nañu ci pare nga ci hémorroïde léegi waaw yaa ngi ci infection dañu nekk ci mara moom la gars yi def rek laa mas dégg nga koy wax dañu koy wax léegi ba ci kanam dañ koy wax fajkat yi ñu ngi dëgg dañ lay toppandoo voilà mara moom bu la jàppee da nga ne da ngay dof da ngaa dof jinne moo la topp amoo jinne da nga ne liggéey moo la topp amoo sa nopp yi day riir sa yaram tàng comme safara sa tànk yi tàng bopp bii riir xol bi tef ngay ragal ngay tiit dof yu bari nga gis ci mbedd bi sax mara la maa la ko wax donc mën ngaa defa analyse doo xam amoo feebar mais mara mi ngi lay sonal ba dof la ba nga génni sa njaboot donc mara mooy defe noonu képp koo xam ne mu ngi dégg ne du nelaw xool ba bur seta du nelaw comme ça boot yi ñu ngi xool day leen demal bot boobu mooy mara képp koo xam ne jàpp ne la sa yaram di rëy sa yaram da ngay def muy ne rif di raf-raf nga xam ne da nga am mara
wala sa nopp yi riir wala muy xasan boobu mooy mara waaw léegi loolu mooy hémorroïde pare naa ci dugg naa ci infection bind leen numéro bi mi ngi doon ci écran ma bindal leen bind bu leer nañ laa leen bindal dina insomnie moom ba beneen am na beneen affaire bu joxe insomnie bu ngeen bàyyiwul xel mooy TikTok ngeen moytu ko moom dafa waroon di am fu muy jeexee waa di seetaan du jeex mukk fu mu jëm ndax gars yi du nelaw bindal maire fa bu dee mënul bindal boppam paa bi tamit ba di neexul numéro Alaaji Sidibé pas Sidibé maam si Alaaji Sidibé pas Siti maam Siti almaami Sidibé yëpp mel na moom la Sidibé bu valable bi bin reconnaître bi nga xam ne que moo qualifié Sidibé bi wóor lu mu bari Sidibé bi nit ñi gën a wóoloo ngi nii nag bopp la nekk dafa 77 840 27 33 77 840 27 33 beneen bi 76 528 23 23 76 528 23 23 Alhaji Sidibé pas Siti maam Siti Sidibé bopp yëpp almaami Sidibé tur woowu yëpp boo ko bindee day ñu mi ngi nekk ci bopp en face jumaa Tukulóor bis yëpp la fi bëgg di nekk incha allah day liggéey ba 20 heures heure julli rek nga ko dul mën a jot wala nga yow mi nekk bitim réew message al ci whatsapp bi message yi bañ a gudd ba mu ëpp wala nga woote ki nekk Sénégal nga déplacé wu ñëw dina faral di nekk tamit Kaolack garage Nioro ca Kaolack Alaaji Sidibé maanaam bagage yi moo fay nekk ak rakkam moom ngay amee bagage yu wóor yi bu dee Pikine waxuma Pikine Dakar gi da ngay tumuranke de Pikine ba nekk ca Ndar Pikine ba nekk ca Ndar en face juma Basiru Samb foofu Alaaji Sidibé dina fa nekk alxames di soti alxamis laa fi nekk mais dana am xale bu ma bàyyi foofu dina am bés yu fa mais man sama bopp alxamis laa fi nekk incha allah am naa place bu ma ubbi aussi Nouakchott jam ñaajo waaw waxal xaal ma Mauritanie am na Nouakchott waaw ku woote danaa ko jox adresse bi Nouakchott Mauritanie dégg ngeen ko waaw Mauritanie nuyu nañ leen bu dee jam ñaajo yaa ngi nekk fan ci jam ñaajo samedi jam ñaajo ci mairie bi am face mairie bi dimanche ci Kër Masar Arémam Dior waaw kon Alaaji Sidibé daal ay bagage sama ngi noonu am nga CP yi dem bitim réew yëpp waaw wax na incha allah bu la jàppee bu yàggee day couper sa règle sa kanam day xasan day génni perte blanche bu yàggee yaram bi tàng règle bi day couper nga am fibron wala nga am kyste kyste ak fibron ça fait benn la mais ñaar la parce que kyste day sew laal ci njurkaay bi fibron day nekk donj mun na nekk benn donj ñaari ñett mun na nekk benn bu mag boo xam ne gars yi dañu koy opérer mu ñëwaat encore parce que tant que infection bi mi ngi foofu bu ñu ko opérer day ñëwaat il faut que ñu faji infection bi mu dee wala ku fa opéré ko mu dee nga ñëw faji infection bi pour nga bañ a amaati ñaar mais man mën naa ko faj incha allah ci kattan suñu borom bu fekkee ne rëyul bu mu toll foo xam ne biir bi fees na parce que fibron dana toll foo xam ne nit ki day dem ba bi manqué deret léegi naan na deret bi ba nit ki day biir bi day fees mel nii dafay jur léegi loolu fibron bii rëy na léegi loolu il faut mu opéré parce que awma deret bu may yokk il faut mu dem hôpital ñu opéré ko ñu yokk ci deret bi pour mu sauver mais bu fekkee ne tàmbalement bi ba mu nekk ci xaaj bi incha allah mën naa ko faj bu opéré itam mu am début fibron danaa ko faj bu opéré itam mu am infection bi incha allah mën naa ko faj ba yaram bii sedd guy moom ci boppam bu jëlee garab bi rax sa nakk bi ak njurkaay bi dana gaaw am doom parce que loolu doom lay indi parce que bu nekk ci biir bi day tàng day am chaleur dana tax doom bi am avortement muy nekk kyste wala muy nekk fibron du am doom tant que infection bi mu ngi ci biir da koy tere am doom même infection bi day wallu góor képp koo xam ne am nga ko da ngay walla sa jëkkër bu ko amee yenn saa yi day saw bu ci kanam mu sawaat yii nii day xasen ñu bëri dañu am problème xasen fii dañu defe ne siti la boobu du siti infection la loolu day tuutal ngóor dana tax ngóoru bi dellu bis bu xasen bi taw rek dootoo sëy parce que day fay rey na sidit yi parce que xasen bi mu neex boobu mooy rey sidit yi waaw parce que da ngay gis yow sa bopp sa affaire bi day dellu nga ne ngelaw seytaana la jinn la rabu il n'a rien à voir avec fii gisul dara avec infection yoonam nekku ci hémorroïde yoonam nekku ci infection feebar la rabu am na day dofal nit sama xam-xam laay wax parce que su ma duggee ci yenn domaine yi nit yi dañu wax ne kii day tooñ man saaguma kenn waxuma ne nit yi amuñu xam-xam yàlla moo ko jox ku mu neex lay jox man li ma man laay wax li ma mënul du ma ci dugg waaw donc infection mooy bu jàppee góor bu commencé day commencé ñëw kattan boo commencé nga ne comme ginaar tif mu jeex bu yàggee da ngay dem ba affaire bi dootul jóg depuis mu tëdd mu toll foo xam ne dootul nangu sax jóg waaw nga ne rabu moo la jàpp jinne la liggéey la takkax la du yooyu yëpp infection la boo xam ne yàgg na li dal
yenn saa yi day tari yenn saa yi mu ngay sëy mu neex. ko joxe góor buy fo la wala jigéen buy fo. jigéen ñu fa infection foo dana ko joxe. infection di dana judduwaale ak moom. jigéen yi dana ñëw fii ak seen jëkkër yi ñu ànd musuñu sofoo. ñu ne ñeenti doomam yu mu am wala ñett yëpp am na infection jigéen bu am infection biiram bu amee doom day judduwaale ak moom. boobu mooy siti bi ñu ne famille bi dafa am siti. famille dafa am siti. suñu famille bi yëpp dafa am siti parce que du ñu ràññee. siti ak infection. kon waa Manchester City yaakaaroo dina am siti. dëkk bu tudd Manchester City. war nañu am siti parce que tubaab yi dafa bëri siti. dañu bëri siti parce que diw rek la ñu lekk. diw rek la ñu lekk donc siti ak infection dañu nuroo. moo tax ñu bëri dañu ne si bu dee siti nga am yomb na ñëwal nga faj sa siti. ñëw faj sa siti. mais nga am infection ñu yónni la garabu siti doo faju. parce que dañu yaakaar ne xasal yaram sa garab moom ko jël une semaine xam ne jël na lu baax. incha allah garab yu baax la yoo xam ne boo ko jël gis résultat. parce que garabu naatin la boo xam ne yi gën a bëri. man maa koy def surtout bi may jógee ci voyage bi. man maa koy defar sama bopp. et puis même su ma fi nekkul mu ma yónni ki may wóol. laa yónni sama xam dama koy wax garab bi ma xam. nga defar ma ko. waaw boo ko defur dootuma la commandé dootoo am sama xaalis. parce que bugguma ma jox sama garab la koo xam ne jël na ko mu ne jël na garabu pas siti. wala pas alxaajal maamisi bi ñoo xam ne ñëpp ràññee nañ ko Sénégal. kon yow daal mosoo lor kenn ci faj. mosoo lor kenn ci faj yow. billaay wallaay bëgguma ko. mosoo ko tamit mosul am. mosul am ñaanuma yàlla bu ma am parce que dee moo ma des léegi. gis nga man léegi ma am 60 ans. ku faji fii depuis 12 ans ba 60 ans ñaan naa yàlla ma faji nii bu mu wér. maa ngi ñaan yàlla képp koo xam ne dafa feebar du ma ko faj. yàlla mu bañ ñëw ci man. yàlla mu jubul ci ki nga xam ne moo ko mën a faj. sama borom mi nga may dégg. alaaji des fois du xaalis laay wuti foofu yàlla moo tax ma dem. yàlla mi nga may dégg. damay ñaan di fanaan di julli yàlla di ñaan sama borom képp koo xam ne mi ngi wér na jubul fii képp koo xam ne du wér yàlla mu bañ a ñëw mu dem koo xam ne mun na ko faj. mu nekk docteur wala mu nekk fajkat traditionnel. parce que faj yàlla mooy bindi ne cheikh mooy faj. diw almaa bi munuñ ci dara. karsa Ibrahima mooy faj karsa. donc moo tax may ñaan yàlla sama client yi nga xam ne dañu am résultat ñu ñëw ci man. pour man du seeraay bi moo baax. xam looy def lii mu wax nii pour wane ne moom mooy Sidibé bu valable bi. Sidibé original bi ñu dem xooli askan wi ñi nga xam ne dañuy jukki tuuti rek fi ñu jaar ak moom ñu dem xool ñëw. Alaaji Sidibé ci Tektal TV avec Cheikh Talif. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim maa ngi sant yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaw Sidibé moom dañ jaar ci wàllum faj parce que man Europe laa nekkoon après bon bi ma fajoo foofu jotul dox ñu defal ma test yi allergie mais ñoom dañu gis ni que dama allergie pollen mais fekk ndoxum siti la ñoom xamuñu ko ñoom syphilis lañ koy wax. bon après ci la affaire bi aggravé man ma ñëw fii bi ma ñëwee fii nag ci Sidibé laa daj. waaw bi ma ko wanee mu gis ko xool ko mais après nag commencé ma traité mais bi ma commencé traité wax dëgg yàlla ci laa commencé di am jàmm nag waaw di am jàmm bu wér a wér wax dëgg yàlla waaw. kon daal Sidibé bi wuute na ak yeneen Sidibé yi naan day naxaat. waaw man moom Sidibé bii laa xam wax dëgg yàlla depuis 85 laa ko xam wax dëgg yàlla 85 laa xam Sidibé ñu ngi ci 2021. presque 2022. waaw su mënu woon dara du fi taxaw. te su mënoon dara du mu fi taxaw di ko wax dafa def ma gis moo tax ma wax ko te maa ngi ay kayit yoo xam ne ni Italie laa defee test yi kayit yaa ngi fii ci man toujours dama leen koy bëgg indil pour wan leen preuve leer yoo xam ne médecins yi ñoom ko defal allergologue yi foofu en Europe. léegi yëgatoo dara. non maa sax xool ma voilà maa ngi sant suñu borom bu wér moom borom xam-xam la c'est que nag boo ko xamul boo jaarul ci moom doo ko mën a xam man dañ dëkk. man ñëwuma nii mu nekk gan ci non dañoo dëkk depuis 85 laa ko xam. ban dëkk nga nekkoon ci Europe. bon maa ngi woon Italie. waaw. waaw léegi tubaab bi dañoo tëri daal moom mu ñëw woon na boppam. non ñoom tubaab lu mu ci mën tubaab bi ñu ko ñoom seen i piqûre la ñuy yor te dafay ñëwaat moom day dindi ndoxum siti bi ci deret bi ndox bu tàng la boo xam ne day ànd ak deret bi di circuler si sa biir yaram. waaw ndoxum siti léegi nag Sidibé day ñëw moom day dindi ndox bu tàng bi ci deret bi. xam nga loolu mooy faj bi te loolu ay secret la du ñëpp ko mën mais moom bi ma ko defalee dama sant suñu borom bu wér muy am fan wu gudd ak xel mu dal ak xol bu dal. moom laa koy ñaanal. kon daal Sidibé bi àndul ak dara loraange te njëriñ rek nga ci gis. ah man de gisuma beneen Sidibé man moom laa gis. waaw depuis 85 nag laa la wax de. il faut tamit ñu xam loolu dañu dëkk. muy faj may gis.
moo tax bi ma ñëwee fii ci moom laa ñëw bi ma ñëwee mu wan ma boppam maa ngi nii sant yàlla bu baax amul leneen lu ci nekk lu dul loolu bu ko deful woon du ma ko wax waaye daf ko def moo tax ma wax ko man de di ko ñaanal yàlla yokk xam-xamam may ko fanu gudd ak wér ñaanal ko ñaanal Tektal TV da koy ñaanal Tektal TV ñuy sant yàlla ñuy gën a am ay TV yu bari di gën di ñëw ci Sidibé muy def émission partout dans le monde. maa ngi fi rek Soda Thiam ni jóge Kees waaw fi nga jaar ak Alaaji Sidibé bii toog ñu ko xam maam Sidibé ñeneen ñi ngi ko wax pass ci borom sikkim bu weex bi ak borom kol gu weex bi dëkk jëm ñaari en face maire bi ak bopp ca Dakar en face du Matukuloo fan nga jaar mu ci faj xanaa fu baax rek li ma defal moom fu nekk jaar naa fa fu ne ñàkk naa xaalis fu nekk waaye li ma gis fi moom tubaarkaal la gisuma ko fenn sant yàlla première jour bi ma njëkkee ñëw biteel bi ma njëkk a jox moom ak sunguf sa ca laa gisee sama bopp waaw ca laa gisee sama bopp de sant yàlla nag waaw jàngoro bi la daloon bu mën a tudd ci kaw la wala du jàngoro bi la daloon bu mën a tudd ci kaw la wala jàngoro bu mën a wax ci kaw ñëpp dégg wala feebaru sutura waaw hémorroïde la woon waaw waaye damaa sant yàlla nag fu nekk dem naa fa dañ ma doon jox garab rek waaye calmant la doon ma toogee 6 mois mu ñëwaat waaye bi ma ñëwee fii ba tey moom alhamdulilah daaw ma mën a dox sama tànk yi da daal métti may fakkastalu rek di daanu mais daal fii moom maa ngi sant yàlla moom alhamdulilah te Sidibé day jàppale nit ñi waaw te li nga ko waxal nga ko wax sa diggante yàlla sama diggante yàlla day jàppale nit man li ma ko jox nii dama koo jox ndànk ba mu jeex waaw heure bu ma ñëwee mu jox ma garab ma dem ma wér fi mu ne nii sama bët yi mënu woon a xool bu baax waaye gis nga ma waaw ba ñéeg yëpp a yàqu woon waaye defaraat na ma daal maa ngi sant yàlla alhamdulilah kon daal bokkul ci ñi naxaate bokkul ci ñi naxaate nga dem ñu lekk sa xaalis ca duñ la faj waaw te day wax lim man yem ci ca lim man lay wax yem ca waaw kon ñaanal ko baax moom na ko fi yàlla bàyyi rek ba ca kanam a kanam a kanam bàyyi ko fi mu gudd fan di faj gaa yi insha allah waaw jërëjëf ñëpp de jigéen ñi góor ñi ñëpp paayeeg màggat yi waaw Mody laa tudd Mody Sow waaw dëkk Noflaay waaw sëñ Mody Sow boo doon wax ci Alaaji Sidibé fi nga jaar moom ginnaaw boo yëkkatee micro bi wax ñu dégg bu baax ci wàllum faj lan nga mën a wax ci Sidibé ci Sidibé waaw gannaaw ba ma leen nuyoo di leen sant di leen gërëm moom ma koy nuyu di ko sant di ko gërëm ma koy wax ne nag li may wax sama diggante ak yàlla la bu ma ci waree benn baat bu jëm ci moom yàlla bu ma jik feebar naa ñaari at yàlla ñàkk naa ci 1,600,000 gisuma dara yàlla boole ma ak moom ma feebaroon feebar sexuel kaw ma hémorroïde sexuel waaw ñaari at ci moom laa wéree walla ci moom laa tane boobu te may ñaan góor yi képp ku xam ne am nga feebaru sexuel ñëwal ci Sidibé nag mayuma sarakuma dama fi Alaaji Sidibé maam Sidibé waaw Pa Siti waaw dëkk fale bopp Pa Siti nag mayuma sarakuma dama feyee ku ma fey ma mu may faj waaye alhamdulillahi rabbil alamin ñun góor ñi bépp góor boo xam ne am nga feebar ñëwal si ma toog naa ñaari at yoo xam ne tëdduma kaw lal ànd ak soxna bu ma tëddee damay dépp waaye fi ma tollu tey alhamdulillahi rabbil alamin lu ma neex def bëgg naa takki ñaareel sax insha allahu rabbi maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér gu yaram rek te mu góorgóorlu li mu man jox ko xale yi dañu man li mu man te mu fekke nag xale yi déggoo ni mu déggoo te ñu nekkee deret ni mu nekkee deret ndax faj ñaar la garab beeg lammiñ bi waaw garab bi alhamdulilah lammiñ bi tam alhamdulilah boo ñëwee di nga foo di nga ree waaw maa ngi leen di fay kenn ku nekk Binta laa tudd Binta Diop dëkk Mbuur waaw yow mën nga nu wax ci fi nga jaar ak Alaaji Sidibé ñu koy wax Pa Siti almaami Sidibé ci bopp fi nga jaar moom ci wàllum faj bu dee jàngoro bu nga mën a tudd ak gis ak waaw ci jam ñaari waaw waaw mën naa see wax kay
waaw ndax bi ma fii ñëw moom tawatoon naa wax dëgg fa yàlla ndax dama doon miir ba pare sama bët yi gis bi leerul woon en même temps sama bopp bi da doon metti sama biir bi di neew yi yëpp mais wax dëgg yàlla depuis bi ma fi commencé ñëw ba léegi moom sant naa yàlla daal gis naa tan macha allah. ban xeetu jàngoro nga am bu dee bu mën a tudd la. waa hémorroïde la rek hémorroïde mooy bii génn mais sant naa yàlla daal. am nga ci lu kawe njort. waaw macha allah. macha allah te li nga tey mooy sa diggante yàlla nga wax de. waaw yàlla rek moo tax ma koy wax parce que moom joxuma juróomi dërëm. fayuma defuma dara damaa wax rek sama diggante ak yàlla. yaa ngi sant daal kon doo ko ñaanal. waaye yokku ba yëg ko rek ak gudd fan ak wér ak ndam ci liggéey bi rek macha allah. Souley Ndour laa tudd dëkk Tingéej. yow fi nga jaar ak Alaaji Sidibé ci wàllum faj. lan nga lu ci mën a waxal te yàlla tax. waaw li ma ci mën a wax daal te yàlla rek a tax man faju ñaa ñaar fukki at du hôpital du ren du fu ne dem naa fa fu ne dem naa fa biñ ma ko tegtalee bi ma fi ñëwee bi ma waxee demoon naa booy découragé def maa laaj te man laaj nañ ma sax lu ëpp loolu mais xam nga ku ndóbbin rey sa maam sa ñuul daw ma ne naa essayé rek def ba ma defee itam ba semaine ba dellusee bi ma dellusee wax dëgg sawar naa ci mot lay li ñu siqoon mu ngi nii du ma bàyyi ma fen ba waa weer wa dee ma motle lépp ndax gis ci tànn li ma daloon nag metti woon na lool du ma nelew guddi waaw du ma saqat waaw dafa meloon comme coroxaan may saqat rek Estati Pasteur sax dem naa fa waaw lu ne sama alal yëpp jeex waaw ba ma ko waxee itam mu ne bu soobee yàlla ci kattanu yàlla daal bu ci yàlla àndee danaa ko faj waaw boobaak léegi itam tànne bi nekkul luy dellu ginnaaw dafa anawaa rek di yokku rek bu wàññoo woon benn fan tey bu ëllëgee day yokkuwaat rek wàññeeku rek maa ngi gis tan daal bu baax macha allah maa ngi ñaanal ko gudd fan ak wér di yaram ak li muy def nii yal na ko ci yàlla jàppale képp koo xam ne itam gis nga lu la jaaxal ci sa yaram boo ñëwee ci moom yaakaar na sa aajo mën na faju de mooy almaami Sidibé almaami Sidibé ñu di ko wax Pasiti waa borom sikki bu weex mi ak kol gu weex bi jàkkaarloog jumaa Tukulóor ci bopp waaw en tout cas daal loolu daal xam njëriñ daal gis naa ko ci moom loolu daal mën naa ko ci wax te yàlla rek a tax may wax parce que maa ngi nag sama juróom-ñett fukki at waaw yax bee tuuti rek waaye gis naa lu bari waaye kii lii du ñu tàggale sax jeex na amiin. Alaaji Sidibé ñii de moom kontaan nan man dama cee indi rek parce que yow da nga maa bëggoon a indil ne kër gaa ngi noonu laajal ku la neex ma jël ci tuuti rek pour indi parce que lan la dama xam ne man yàgg naa la xam te mosuma dégg kenn ku ne lor nga ko man lu ma lay déggal rek seer la lay doon bagage bu seer rek kon lii loo wax ci ñoom ñii lii ñu la waxal lu rafet li te voilà bagage yu seer boo gisee nit yi dem rang hôpital amul garab borom xam-xam yi professeur yi ñoo nekk hôpital pharmacie garabu am na quartier yëpp am na fukki pharmacie mais nga mën ngaa dem jëndi garabu bopp nga naan mu indi la problème da ngay dem hôpital ñu bind la garabu boo xam ne sa garab la mu nekk 1000 francs mu nekk million nga wér loolu mooy sama garab yi su ma xam sa feebar ne lii moo lay faj bu soobee la lii moo lay faj nga kontaan waaw nga gis ne bii faj na la jar na faj santé n'est pas de prix. mais ñi ne témoin nii loolu wax ci ñoom noonu da nga ci kontaan. li ma ci wax mooy yooyu témoin moom bu ma ko indi fii du xaj fii
doo xaj fi du xaj fi parce que depuis 85 ñi ma faj yi nga xam ne dañu gumboo ñu omat leen 5 ans ma faj leen ñu xool ñi nga xam ne mosuñu am doom ma faj leen bu ñu am doom dégg nga bari na fii bari boo xam ne mënuma ko bu ma indi yëpp kon télé bi journée bi yëpp maa ko moom barke Rasulullah gis nga kii borom siti bi barke Rasulullah yaa ko lijjanti waaw maa ko lijjanti léegi ngóoro loo ci ñëwoon ci ngóoro waaw ngóoro gaaw a yegg ku mënul dara ku lim yor mel luy gën a dellu ak yooyu waaw moom laa la wax ma ne la yooyu dama xam garab bi koy góor rek nga jël garab góor rek yónni ko ñi nit baaxul moo tax ma ne nit ko woo ma moo xam ne kii infection moo ko indi feebar bi wala kii siti mooy problème am wala kii hémorroïde mooy problème wala diabète la wala temps ñu boole ko ci ñaari garab bi su wéree day wér keñ parce que garab bu naturel laa joxe du dosage rek laa joxe su fekkee ne nit kii dafa am pas boo xam ne amul feebar dafa bëgg am ñaari wala ñu may ko xaritam jabaram mi ngi bëgg dem ci moom benn guddi wala boobu garabam mën naa ko jox boobu du faj da koy renforcer rek pas bi feebarul mais da ko bëgg lu ko renforcer rek waaw mais dafa feebar dafay ñëw ñu xool ne kii dafa feebar ñu faj ko pièce bi nga xam ne moo yàq ci oto bi bu ñu ko changé nit ki am na oto bu bees mais boo jëlee oto rek nga biri kole ko nga dem nga kole dem xëy na nga dem Kaolack mais mënoo dem Tamba na ngay fanaan ci àll bi donc garab yi yu ma yore pièce bu bees original laa lay changé nga nekk nit ku bees boo xam ne mel ni feebaruloo garab yi naanatuloo ko mais tu es en forme loolu mooy garabu góor yu ma taf garabu gaynde nga gis sa bopp pour toujours loolu mooy sama garab yi waxuma ne koo xam ne dafa judduwaale ngóor bi musul jog loolu du ma ci dugg ki nga xam ne màggat moo ko indi feebar bi wala feebar moo koy indi muy porte diabète wala tension wala lu mu mën tamel feebar moo koy indi bu ko ñëwee danaa ko faju bu ñu jiboo ci kaw kaddu fay nañ njogu garab yi dana faju bu fekkee ne munoo fay njog garab yi munoo ñëw kër gi bu ñu nekk bi aimé bi la yaa ngi koy gis nga ne dama koy jaay danaa la ko jaay 1 million nga xam ne terrain bi rek mënta na 100 millions est-ce que comprendre li ma la wax loolu nañu bañ a naxante suñu bopp ku bugg original da ngay fay bu fekkee ne amoo moyen nga ñëw nga ne papa awma moyen seetal li nga mun bu dee sama moyen permettre la ma dimbale la benn bis wala weer wala at benn am na jour yoo xam ne mën naa dimbale ni ngir yàlla du fay am naa moyen am na jour yoo xam ne mënuma ko nañu bàyyi ne paa bi dafa sor wala leneen sooruma mais dimbale naa nit ubbi naa ko bootam yi ngir yàlla dimbale naa nit dafa siti ba dof faji naa ko fayul dara mais mënumaa dimbale ku ne ba jeex na léegi ñëwoon ci bët am na ñoo xam bët moom ku yàq bëtu nit moom yàq nga àddinaam boo gisee samay question sax du ma ci laaj bët lu bariwul cataracte ak bët yu métti ak bët yu lëndëm ak bët yu xong ak loo ci man bët waxtu benn def waaw xam nga sama jigéen tàgg bot yow gumboo yi ma faju fii gis nga leen kenn warul waxu loolu tension nii dañu ma woo ne damay faju glaucome mais nañu xool bu baax glaucome bu dem ba mënutul gis mënul yóbbu boppam mënuma ci dara du ma lekk xaalis boo xam ne léewul ci man glaucome boo xam ne début glaucome la mi ngi commencé feebar moo ko indi diabète la parce que am na benn glaucome bu ma faji fii moom dafa diabète ba ñu omatu fii xam na ma damaa faji diabète dañu ko war a opérer mais faji naa ko sans opération mi ngi doxal mi ngi Cees mi ngi may dëgg wax na sax defe na témoignage am yëpp mais c'est pas la peine parce que xajul fii xëy na benn jour dana xaju fii danaa faj glaucome cataracte danaa ko faj même bu ñu ko omati fii début cataracte danaa ko bootu buy xasen buy wokkatu bu xonk danaa ko faj boo xam ne mooy xale yi nga xam ne seen bët yi day xes waaw nelewuma parce que ñetti fan mi ngi nii maa ngi defar garab yi waaw damay liggéey xoolal bët yi dafa xonk mais man naa ko woyxal tal léegi xam lu may def faj gumbo bu ñu omat man nga ko faj sama liggéey la damay jóg nga wan ma garab yi bii mooy lii nga expliqué garab yi ñu xool garabu Sidibé yi ak qualité bi mu àndal ak yéen ci bind ay pasité yooyu yëpp ñu dem xool ko ñëw Tektal TV télé du ko toll fii ñu dem ñu Sidibé jóg nañ léegi ñëw naa de bii mooy ban bët bii mooy garabu gaynde bi ma la wax noonu garabu gaynde bi waaw garabu gaynde bi mi ngi nii ci ngóor la jëm daal ci ngóor la jëm nu ko dañ koy utiliser nu koy utiliser da koy def ci meew rek naan meew rek mais garab boo xam ne dafa baax boo ko jëlee semaine ba semaine prochaine nga jëlaat ko da ngay gis sa bopp incha allah bii nag bii mooy garabu maara boo xam ne xol bi day tëf-tëf nit ki du nelaw bopp bi métti mi ngi ne fa ne bu ko def mooy maara
kaasa ataay la koy jëlee. day dugg frigo wala waaw du dugg frigo. du dugg frigo bii waaw bii nii mooy garab boo xam ne ki nga xam ne dafa am infection. wala infection sonn na ko wala nakk bi. góor yoo xam ne bu ñu demee ba say ba ci kanam nakk bi day commencé tilim di commencé indi. nu mu tuddee di indi. di salte daal di salte bu mu indi leen. nu mu tuddee di prostate. waaw mooy début prostate moom moo koy faj koo xam ne bugg naa. sa nakk set nga bañ a am feebar. nga bañ nga protéger sa bopp mooy garab bii nga gis. mooy garab bii bii nag. bii mooy garab boo xam ne. garabu hémorroïde la gis nga ko. garabu hémorroïde la ak siti biir bii depuis commencement bi. muy gurguru di commencé changer nekk maara. wala mu di la sonnal biir bii seere. wala mu commencé changer di bii mooy faji siti gis nga ko. mooy ndax la ñu wax pas siti. parce que bii mooy ndey feebar yi bii moo koy rey. bu jaay takk ñu avancé. waaw bii nii. waaw gis nga ko mooy garab boo xam ne. feebar lu mu yàggee ci sa yaram. waaw nga xam ne sa yaram dafay wokkatu wala da ngay am dirapaano. wala nga yeex yi métti wala yeex yi bugg changé. lii moo koy faj. gis nga mooy garab bu bees bi ma la wax noonu. mooy bu bees waaw bii garabu ñëw kattan la. ñëw kattan garabu ki nga xam ne dafa am hémorroïde doy xalaat boppam. day dem ba fatti jabaram. amul envie de sëy day faj hémorroïde bi ak envie de sëy bi mu yëpp normal. ndox bii ñëw mu soxla jabaram. mu am envie de sëy mooy bii. mu am envie sëy. waaw day dugg frigo wala du fa dugg. mun na dugg frigo mun nga ko naan noonu. bii mel ne may bii nii. bii du may neese de. bii garabu industriel la. boo xam ne boo ko jëlee lu mu xasan. muy xasan bu neex yi. der bi yàqu. lii moo koy boo ci tef. am na benn sungufam mi ngi nele. nga naan ko xottu gerte nga defee bii. 5000 ngay ñëw nga indi résultat. nga indi résultat incha allah. barke Rasulullah bii. waaw ba tey bii. garab bii comme li ma la wax mooy garab bii nga xam ne day faj li nga xam ne dafa am diabète wala dafa bugg am diabète wala tension. bu ko naanee day ànd day toggaat day raxas deret bi bu ko desee dégg wolof il faut ngeen comprendre. dégguma wolof de. mais ki nga xam ne feebar bi dafa organisé ci sa yaram. bugg yàq nekk diabète wala tension. boo ko jëlee day raxas deret bi. bii garabu infection la. infection moom mooy nekk ci jigéen yi comme mooy def kyste fibrome. boobu boo ko jëlee day raxas biir bi pour nga mun a am doom. pour mu sëy fibrome bi mu sëy kyste bi mu rey ko règle bi ñëw normal mooy bii. gis nga garab bi la base bu baax garab bi ngay gis moo amul morom ci garab yi. wallaay bii nii day faj cancer. koo xam ne day sakkate rek sakkate bi du jeex. ngay gis ni dama ci taf pasiti ngay gis ni. pour ñu xam ne garab yi c'est valable bii nii. junni fajkat boo ko indi mënuñu indi garab bi. yàlla moo ma ko jox. du nit waaw maa ngi leen nuyu di leen ziar. kontaan ci léegi xaaral ma ñëw ci dama xaw a gàtt ñëwal ci bii am ku dem mel ne soxla ak bii yi waxal ñu ci garab. voilà bii nii mooy garab boo xam ne. day faji ndënd. waaw ndënd mooy. dafa am estomac. dafa am estomac wala du lekk buggul lekk. day bugg wax ci chaque fois. lii moo koy faj. moo am appétit bii nag. bii am na Corona Joli. Corona Joli bi may wax noonu. fii dafa biir bi dafa deretal. waaw deret moo tëdd fii. nit ki day sakkate rek. ñu def ne tuberculose la am. dafa tuberculose amul tuberculose. day sakkate day nooy day gaaw sonn. bii mooy garabam. bii nga ko gis. boo ko jëlee am na ñu ma faj yoo xam ne defe na 10 ans fu ne la ñu faj. xam nañu ko dëgg nañu ko. bu ñu ko gisee xam nañu ko da nga koy mocc nga jël ndox naan ko da koy rey deret bi yëpp rey raxas sa dindi muy dindi ko. bind leen numéro bi de mi ngi noonu 77 840 27 33 77 840 27 33 76 628 23 23 76 628 23 23. boobu garabu ngay garab bu Sidi bi tel bi ban voilà kii bii nii. waaw mooy garab prostate bi. prostate waaw. baax na ci mag ñi ak ko bañ a. voilà. baax na ci loolu boo ko jëlee rek day rey prostate. nu ko nit ki jëlee day rey prostate. waaw. jeex na comme am na yeneen. am na beneen boobu waaw boobu hernie bii la. hernie waaw. hernie mooy yi nga xam ne. fii day nuyu wàcc. day ñëw wàcc day funk nii. moom la ñu wax xooxaan. ku ko jël. bu soobee la da ngay tàggaag moom. waaw ji bii gaaw waaw. bii mooy ñi nga xam ne jigéen yi nga xam ne. waaw du ñu gis seen mbaax bi day am rek raka. wala seen du ñu gis mbaax bi. day retard quoi day commencé voilà day retard. mooy raxase ak feebar sedd. loolu mooy garabam. da koy kii. waaw. barke Rasulullah. nga ne bii ndox xorom la waaw bu xorom du suukar. du suukar bu la neexee nga ñam ko. bii garab la boo xam ne day faj estomac. day faji nu mu tuddi bii feebar nu mu tuddi
estomac ulcère bi nga xam ne day jàpp nooy. day jàpp nooy. asthme waaw moom bii mooy garabam bu ko jëlee da koy naturaliser mu rey ko mu raxas dindi salte bi ak ñi nga xam ne dañu am sinusite chaque fois. waaw dañu am sinusite mooy garabam. moo koy garabam waaw. Alaaji Sidibé bii sa garab yi day rafet na. mais garab yi rafet. waaw bii moom ay code la moom loo wax li ci biir. waaw léegi bii nag. bii mooy ñi nga xam ne. mooy ñi nga xam ne seen biir yi dafa commencé wow. day wow rek nga bëgg mu nooy. mu déclenché fe biir bi pour nga mën a lekk. waaw loolu mooy garab bi moo nekk fii. bu ñuul bii nag. bu ñuul bii mooy hémorroïde boo xam ne. dafay génn picc. mu ngi soog a di génni. boo jonkee mu dugg mu pat ba munoo def dara. bii mooy garabam. mooy garabam boo ko defee rek da nga koy naan kaasa ataay mu wàcc mu dugg doo ko yëgg sax incha allah. Alaaji Sidibé xam nga nu ñuy def. kon li fi nekk lépp buñ ko bëggee wane. dañuy sonn. waaw ndax yow doo ko ndaw. ci mbir yi. yow yaay Sidibé bi ñu reconnaître. waaw yow yaay Sidibé bu valable. waaw moo tax wóolu nañ la. ndax mosuñoo dégg ñu ne lor nga kenn. incha allah te mosuñu dégg ñoo jëriñ. diplôme yaa ngi nii. ñu wane Sidibé diplôme xam nañ def. dañuy dem toogaat fi ñu toogoon tàggatoog askan wi ñaanal leen ba beneen yoon ñu indiwaatal leen ak Alaaji Sidibé ak Tektal TV. waaw Cheikh Talif ak Tektal TV. incha allah ak Alaaji Sidibé. waneeti njariñ. amiin après nga waneeti njariñ. amiin ñu naan da ngaa seerle. laajal milliard man li ma bëgg mu amal résultat rek. résultat dana na résultat am rek man maay pas résultat. pas résultat. incha allah pas city. incha allah waaye ku ñëwoon ne la maay boy city rek. ah da nga ne da ngay plainte ku ñëwoon ne la maay boy city da yaay pas city mam city. boobu danañu xam ne Boy City la mais bokkul ak Pas City. jeex na kon. jërëjëf xaw dikk loraa nga dëkk ànd ak Tektal TV dem toogaat fi ñu toogoon tàggatoog askan. Alaaji Sidibé léegi waxtu baa ngi ñu dab léegi adresse yi nag fan la yow mais jabet da nga koy faj de. dama koy faj tension da nga koy faj. waaw incha allah bu ñu jubóo dinaa ko faj dama koy faj. rab du ma ko faj. mais tension diabète fi may sukkandiku mais feebar bi nga xam ne mooy indi feebar bi. waaw moom laay faj. bayra nag ko bëgg mën nga ci dara. bayra waaw incha allah. incha allah ku bëgg ay kayit lijjanti kayit. non loolu du sama liggéey. loolu du sa domaine. du ma faj dof du ma lijjante kayit. doo lijjanti kayit. waaw du ma liggéey jigéen mu am jëkkër wala mu am lenn wala mu liggéey jëkkëram yooyu du sama liggéey. liggéey bu dagar rek laay def mënoo ci dara tamit. mënuma ci dara. wàllum ñaan loo ci mën ko. ñaan li ma la wax mooy wërsëg dana am na cuuraay wërsëg yàgg na fi. da lay raxas nga am cat nga bañ a am cat. loolu dana ubbi lu bari. ok mais tension da nga koy faj jabet yëpp daal. incha allah incha allah. incha allah Alaaji Sidibé léegi adresse yi. fan adresse yi mooy bopp mooy bu njëkk bi jumaatu couleur bu nekk bopp. chaque jour la. chaque jour. waaw bu ma fi nekkul samedi dimanche am na sama rak bu may teg fii. 840 léegi jam ñaajo samedi en face mairie bi. en face mairie bi. waaw jam ñaajo léegi dafa bari yu bari yoo xam ne ñëw nañu fi. def seen santa. nañu nuru santa mais nañu ma woo. Pas Sidibé sikkin bu weex la am. kaala bu weex yaa ngi may gis. sama logo bi yaa ngi koy gis defe naa ci garab yi. musuma ko def. mais xool bi dafa am lu koy métti. waaw nañu xool li ma bindi fii. jeex na waaw deuxième bi jam ñaajo samedi la en face mairie bi bu ñu ñëwee. ñu woo ndar jeudi laa fi nekk jour yi des am na ñuy jaay garab yi. Kaolack maa ngi doon ñii yëpp ndar place bu bees la musul ubbi bu dul tey. Kaolack place bu bees la garage Nioro. mooy juma route de Ambour route de Banjul. ci juma Camara. mais boo wootee dañu lay tegtal mu reer nañ. Mauritanie Nouakchott mais ci quartier bu ñuy wax Arafat. Carrefour Mara. boo ñu wootee dañu lay tegtal mu leer nañ. sama doom mi ngi foofu danaa dem temps en temps présenté yóbbu ko garab yi. koy sant ak gërëm soxna yi sant nga soxna yi gërëm leen. waaw maa ngi sant Sénégal yëpp gërëm kalifa yi gërëm soxna yi. ak ñi lay gërëm ci yëpp maa ngi lay di leen baal ak yëpp. di leen ñaanal jàmm ñaar laa am incha allah. bugg naa ko kay. bëgg waaw incha allah bu yàlla defee jàmm. bugg naa ko kay góor yëpp islam yëpp war na am ñeent. bu ko yàlla yombalee danaa ko wuti bu ko yàlla yombul yàlla moo bindi rek lu mu bindi rek natt moom da nga koy am. kon madame Sidibé yaa ngi dégg yéen ñaar ñëpp a ngi dégg Sidibé wax de mooy loolu kon gërëm nañ équipe technique bi àndaloon Mohamed docteur Wade bu Casamance nekk ci Petit Sow nekk ci Gaw Sow Baye Massamba Diop nekk ci Soxna May Diop ci réalisation bi Tektal TV moo doon def production bi Cheikh Talif ak Alaaji Sidibé Pas Sidibé Pas City Mam City. xew dikk loraa nga dëkk jaajëf